Pourquoi s'attaquer injustement au maire de Dakar, Barthélémy Diaz? Vous avez peur de quoi? Il faut nous le dire. Monsieur le Premier ministre, nous sommes au courant que vous êtes sous la menace des combattants que vous-même, vous aviez recrutés pendant votre mortal combat et vous prenez les 5 milliards de deniers publics pour les payer. Est-ce que vous allez indemniser les maîtres El Hadji Diouf? Est-ce que vous allez indemniser Auchan? Est-ce que vous allez indemniser les autres Sénégalais qui ont tout perdu? Vérité ak transparence des finances publiques ne d'accord ma ci. Traité nga ñu de tous les noms, xas nga ñu, wax nga ne peut-être amuñu niveau, lu la neex wax nga ko. waaye tant que man maa ngi dund li ma xalaat mënoo ma ko tere wax. ci affaire finance publique yi da nga ne chiffre nañ ci ñëw yow réew mi nga xamante ne nii moom nga décrire léegi nan la ñuy ci rapport trimestriel bii nga xamante ni moom mujj juillet ba septembre présidence de la république 45 milliards la ñu consommé maanaam 15 milliards par mois. Le président Bassirou Diomaye Faye genn wàllu milliard 500 millions lay dépensé par jour ci trimestre bi mujj beneen bi mooy waxal sénégalais yi monsieur le premier ministre ne l'argent du pétrole des générations futures wax naa la ko tontu wa ci FONSIS lañ ko def dëgg la mi ngi woon ministère des finances lan moo ko yóbbu présidence de la république xaalisu pétrole bi lu ko Diomaye di doyee wax ko sénégalais yi te yaa waxoon jaay nañ beneen bi mooy monsieur le premier ministre yow yaa wax fii ci réew mi nga ne da nga bëgg transparence lépp dafa war a leer waa léegi luy ndayu yow nga ne da ngay. s'il vous plaît wolof la saagaw du saaga ñi déggul wolof xam naa ay alpulaar ak séeréer ñoo may dégg donc monsieur le premier ministre. s'il vous plaît lan moo tax laissez notre collègue terminer. nga bëgg a voter le budget sans débat alors que la conférence des présidents defoon na calendrier ba pare looy nëbb ci budget bi xanaa yow oto yi nga bëgg a jëndal député yi te sénégalais yëgaguñ ko moom ngay nëbb xanaa yow xaalis bi nga xamante ni nii moom nga jël dëxañ ko ñu yóbbu ko fële ca présidence bi moom nga bëgg a nëbb xanaa yow 3 milliards yi yokk ci budget personnel présidence moom nga bëgg a nëbb xanaa yow fonds politique yi nga waxoon ne dafa haram moom nga bañ ñu taxaw fii en loi de finances pour discuter ci parce que nag lu xaraam moom ku ko lekk safara nga jëm te leneen li nga xamante nii moo am mooy monsieur le premier ministre vous avez parlé de quota ci joxe kër yi yow syndicat bi nga yoroon dafa daan am quota Bassirou Diomaye Faye moom bi nga xamante ni mooy président de la république moom ci déclaration de patrimoine nee na kër gi mu yor syndicat moo ko jox te moo ko doon jiite loolu du quota ñëpp a war a wax quota ci kër ba mu des yow. Monsieur le Premier ministre, enfin vous voilà après 9 mois. Enfin vous voilà et quand la 14e législature a voulu vous avoir, malgré les dispositions de l'article 55 de la Constitution, malgré un engagement écrit et solennel de son Excellence, Monsieur le Président de la République, vous n'avez pas voulu comparaître. Mais nous sommes heureux que vous soyez là. Et je voudrais vous souhaiter la bienvenue au nom de la 14e législature qui vous a si attendu. Vous venez après des élections qui vous ont été victorieuses, parce que vous avez votre majorité écrasante. Cela veut dire que maintenant, vous avez en main tous les leviers de la politique économique et sociale du Sénégal en main. Et les attentes sont grandes, Monsieur le Premier ministre. Les attentes sont grandes, le peuple est pressé et il a raison d'être pressé. Monsieur le Premier ministre, ma première prise de parole était pour vous souhaiter la bienvenue et regretter votre absence. À ma seconde prise de parole, nous irons dans le fond du débat. Mais je voudrais vous dire que le discours de politique générale que nous avons entendu ici est une déclamation de votre projet. Ce projet, nous le connaissons. Le projet Sénégal 2050, nous le connaissons. L'agenda national de développement qui est ici, nous l'avons lu et nous l'avons attentivement lu. Il contient beaucoup de promesses, mais il contient beaucoup de lacunes. On en a évoqué quelques-unes. On aura l'occasion d'aller dans le fond de ces lacunes. Deux choses guettent votre projet et c'est des dangers.
Le premier danger qui guette le projet, c'est la simplification. Très simple, excusez-moi de la répétition, de ce que vous proposez aux Sénégalais. Attention, le monde n'est pas manichéen. Il n'y a pas les méchants d'un côté et le bon de l'autre. Il y en a partout et dans les deux côtés. Ensuite, l'autre danger, c'est le danger de penser qu'on peut tout promettre une chose et son contraire. Cela s'appelle tout simplement du populisme et je pèse mes mots. À ma deuxième prise de parole, je reviendrai beaucoup plus en détail sur ce que je veux vous dire, Monsieur le Premier ministre.